ciira ngeen jëf tonni tooke jey jóge ca porum Dakar coow la xëy na kalaate ci yéenekaay yu bari ngay ndool ubbi l'Observateur journal bi bind na ne ginnaaw bi ñu ko bindee démb di yëglu ci nitrate d'ammonium ba ñu denc ca mool 3 ba porum Dakar mu toll ci ñetti junniy tonnes ak juróom fukk démb ba ñu ministre intérieur ak ministre environnement ñu càmbar loolee bu baax a baax journal bi nañu li tax ba président Macky Sall caaxaanul ci mbir moomee moo di ñëpp gis nañu li nitrate d'ammonium bi jur ca port bu Beyrouth kalaate fa rey fa téeméeri doomi aadama ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar yàq fa lu bare bari te li def jëye jooje mi ngi tolloon ci 2700 tonnes fii ci porum Dakar nag la fa nekk mi ngi toll ci ñetti junniy tonnes ak juróom fukk l'Observateur dolli ñu ci ne kilifa yu port bu Dakar nangu nañu ci communiqué ne tooka jama nga ca porum Dakar wax nañu armateur Exlog ma ko fa yebbi mu jëlaat ko nu mu gën a gaawee ba ñoom wax nañu ko ne ko wut nañu benn entrepôt ca jam ñaajo ngir leen nitrate d'ammonium bi ca porum Dakar yóbbu ko foofee ñoo nga ci liggéey ak ministère de l'environnement ba tey ci biir l'Observateur Baba Dramé directeur de l'environnement ak établissement classé ma nga fay wax ne produit bu nu mel ministère de l'environnement mënut a jël responsabilité bu toll ne di nangu ñu koy denc fenn ci réew mi wax nañu waa Exlog ñu ko fi wàccee nañu roñaat seenu marchandise génne ko réew mi grand place nañu tooke jooje nekk ca port kilifa yu porum Dakaaru keccet nañ ci seen bopp ba mu set wecc waa ministère de l'environnement it nee nañu duñu nangu mukk nitrate d'ammonium boobee di des ci réew mi ministre de l'environnement di Abdou Karim Sall wax na ko ñi ko moom ba xamal leen ne mënut a joxe autorisation ngir ñu stocké yi fii ca jam ñaajo soleil national nañu président national di Macky Sall nee na ministre intérieur ak ministre environnement loolee nañu ci def ab audit xool ko biir ak biti ba xam la ca nekk dëgg-dëgg bu ñu ci noppee jëli matuwaay ci kaaraangeeg dépôt ca port ba libération nañu ku dee ak sa bàmmeel waaye Ababacar Sadikh Bey ak i gaayam di kilifa yu porum Dakaaru lii am dëgg-dëgg ci mbiri waxuñu ko wax nañu waaye waxuñu lépp ki dina kay mel ne ku naan ko ku ñu wàccul sax doo tala njaalow réew Mali guddi yu ñu toll am na sëkk lu ko doy jur jàng bu doon nit la ñu ne xëj na waa CEDEAO ñoo ko asphyxie ak li ñu leen embargo journal Le Témoin xëy dellu Mali di ñu baaxee yeneeni xibaar yu jëm ci coup d'état ba fa soldaar ya def ba jële nguur ga ca loxoy Ibrahima Boubacar Keïta soldaar ya ko def Témoin mi ngi ñuy wax ne ñoo ngi sàkku ci askano ñu dellu ci seeni activité dogalub embargo Mali gi waa CEDEAO jël yéenekaay bi nañu bu yàggee du jur jàmm li mu tëleen ñoo nga ca frontière ba taggatémbe mënuñoo dugg mënuñoo génn ñu génn fa te duggaat ci l'Observateur mi ñu wax ne Famara Ibrahima Sagna président comité pilotage dialogue national bi yokkalaat nañu ko yeneen ñetti weer président de la République Macky Sall moo ko def ba wax ne rapport bu commission politique bi soxla na ko laata fanweeri fan ak benn ci weeru août lise ko nañu Macky Sall ma ngay accélérer Famara Ibrahima Sagna ak compagnie nee na nañu ko yónnee ab rapport d'étape ci ndoxteel semaine bii di ñëw te weeru ñu nekk di weeru août bala muy jeex bëgg na ab rapport complet ci kaw taabalam lise ko xamal ñu it ne commission bi semaine bu ca nekk léegi ñeenti fan la ñu cee tànn di ca liggéey boole ko kit léegi pôle bu ca nekk juróomi nit lañ la may ngir ñu teewal ci travaux yi enquête dina kay nañu dialogue politique bi gaañi mbiri fast track la ñu ko bëgg a def ngir élection locale yi war a am ci réew mi mën a am ca date ba ñu ko jàpp Sud Quotidien jàpp ci kaw loolee ne général Mamadou Niang mi jiite commission politique bu dialogue national bi mi ngi ñaq-ñaqal Macky Sall ngir datub élection locale yi bañ a randu ñu fexe ba amal ko ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mars 2021 gi ñu ko jàpp lu randu lu nekk la ko randal ko ëpp doole coow a ngi ne cobbay ci biir magistrat yi la tribune nañu justice bi ci boppam ñoo nekk ci layoo jamono ji li ko indi bokk na ci affaire coup d'appel Kaolack ci biir union des magistrats du Sénégal ak la ca Souleymane Teliko président union des magistrats du Sénégal tontu le moo jaxase carte gi la Sénégal di ñu leeralal li sooke démission bu Ousmane Kane ci bureau union des magistrats du Sénégal Vox Populi ne ko weesul ak fantasiro gu magistrat yu ndaw yi nekkee ak seeni mag ak xamadi gu jeune magistrat yi wane seen digg ak seeni mag loolee lay ñaawlu ba tax mu ne bokkatul ci kuréelu magistrat yu Sénégal yi Le Quotidien moom it xëye wax ji mel ne ku leen di Ndiaye cekke UMS union des magistrats du Sénégal mu tudde ko union dans un malaise sérieux dox sa dox nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si application Sénégal 7 indil na leen ko waaw Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone sa smartphone sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono xeetu xibaar bu mu mën a doon nag politique tàggat yaram xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ité bu mu la mën a fekk nag àndal ak Sénégal 7 muy application booy télécharger rek presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.